chaque même position bi la ma ne ko nag loolu moom diis na ci man may ma rek ma ñëw su ma ñëwee ba pare chaque fois nag noonu laa koy ndaxtaanee borom bi su ma ko nee may ma ñëw ba noppi su ma ñëwee ba noppi beneen yoon nga ñëw bu ñu doxaatee tuuti mu woo ko mu ne ma may ma rek bi paa ma ñëw ma ne ko déet sëñ bi may ma jaar rek su ma jaaree ba pare nga doog a jaar loolu ci oyof la bokk te loolu ci màndarga kilifa la ma koy seede fii donc bi ñu mujjee gisee su guddee ba gudd ñetti weer la ñu daje Sacré-Cœur ci kër ga waxtaan lu yàgg ak njaboot gi woowuñu caméra woowuñu média waaye li ñuy waxtaan nañ ko su ma juumul est-ce que du Birame Souleye laa àndaloon Birame Souleye Diop kon réeroo musul am ñoo ngi gisee ñoo ngi waxtaan ñoo ngi déggoo ci lépp jëmm ji nag li tax ma jàpp ko jàpp ma ko ngir lenn lu dul jikko te li jiitu ci jikko googu mooy dëggu ndax man bi muy njëkk a def intervention ci li jëm ci 2021 xaw ma ko musuñoo gisee xam naa jour boobu ñi dégg intervention bi dañoo jàpp ni dafa am lu ñu seq wala dañuy gisee tout le temps wala dama ñëwoon dénk ko sam bopp te boobu jamono musuñoo gisee boobu ñu ngi ma teg loxo maa ngi woon section de recherche ci chambre bi ñu ma dugaloon laa toog di seetaan télé déggandoo ak ñëpp déclaration bi mu def kon defu ko woon ngir parparlo defu ko woon ngir dafa am lu mu seq ak man rawatina am na lu mu xaar ci man ndax boobu opposant bu ndaw laa woon amul lu nit mënoon xaar ci man mu def déclaration boo xam ne jàpp naa ni ci li gën a sauver projet bi ñuy wax ni ca déclaration boobu ca la bokk ci jamono jooju ci koo xam ne xamantewu leen gisantewu leen ci li gën a sauver projet bi fii ñu toog nii ndax li mu doon ak li mu représenté kàddoom jib ci jamono jooju mu def ko ni waajuram ju baax ja daan def ci jamono saa yu Sénégal tolloon fenn waxuma ko parce que déclaration bi daf ma favorable woon waaye déclaration boobu amul benn jëmm buy dund boo xam ne dëgg ñor na ko bu ci mënoon jam lu toll ni tarfatayen nee na bu ñu gisee ni lii mooy dëgg aussi nee na ñu jàpp si loolu ba ñuy gis leneen nee na jëmm jii toog ba mu commencé déglu ay waxtaanam ba léegi nee na constance rek la gis ci moom nee na moom ñëpp nee nañu nee na moom daal nee mi ngi nii rek en chair waaye moom ni mu mel nee na la Serigne Saliou rahmatullahi alayhi waxoon wala sunu baay sëñ Abdoul Ahad Mbacké waxoon ko nee na xamul kan la si ñoom ñaar